بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء الحمد لله والصلاة والسلام على محمد خاتم الأنبياء وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi tedd yi yéen a ngi ànd ak seen mbokk Mokhtar Dioum ngeen gën koo xam ci Ndiaga Dioum di taalibi Serigne Ndiaga Sylla imam di dellu di leen nuyu ginnaaw bu mu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal Cheikh Mouhamadou Moustapha suñu borom gën ko fa yàggal lool tam ànd ak wér. ñoo ngi dellu si waat comme jotaay yi ñu koy baaxoo def rek di leen nuyu lislaam mooy di ñaan jàmm yàlla ak yërmande ak barke yàlla na ko yàlla doon sot suñu kaw loolu mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi tey dañoo bëgg ñëw waxtaanee ci dellu ci yàlla ñu xam ko ci arab ak tawba ñu tuub. mbokk yi ginnaaw bu nu musloo ci seytaane yàlla làqatu ci suñu borom yàlla mi wax ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu tuubu ila allahi tawbatan nasuha yéen way gëm ñi dellu leen ci yàlla dellu bu sell tuub leen ngeen dellu ci yàlla dellu bu sell asa rabbukum an yukaffira ankum sayi'atikum wa yudxilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. su borom ne dellu ko ngeen dellu ci moom dellu bu rafet bu sell tuub dellu ci moom mën naa tax suñu borom wëlbati ñaawteef yi def ko ay rafet mën naa tax tamit suñu borom dugal leen àjjana yi nga xam ne ay dex ñi ngay daw ci suufam. kon yàlla suñu borom bëgg nañu ñu jaamu ba tax bu ñu juumee bu ñu nangoo ne juum nañ rek te am yéene bañ koo defaat ak njuumte moom ñu bàyyi ko ñett yooyu buñ ko boolee dañuy daal di mën a rafet jot am xel bu dal ne suñu borom nangu lañu tuub bi ndax yàlla moo na ko wax ci alxuraan ba tey ne qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah. yéen mboolem jaamu yàlla yi nga xam ne tooñ ngeen seen bopp yàq ngeen seeni jëm bu leen naagu ci yërmande yàlla. inna allaha yaxfiru zunuba jamia ndax yàlla seen borom day jéggale bàkkaar yëpp. bu nu seetloo mbokk yi jamian amul alif laam loolu mooy wane ne bàkkaar yëpp la yàlla di jéggale. nit ki tànk yaa ngi dund rek am nga xéewal am nga ngëneel mën a ñëw dellusiwaat ko yàlla man de ab jaam laa ko xeeb maa ngi ñaan nga jéggal ma rëcc rëcc yi maa ngi ñaan la ma defoon nga bañ ma cee topp dogu naa fas yéene naa bañ caa delluwaat te bàyyi naa ko lii mooy wax bàyyi naa ko. mbokk yi ngeen doon ànd seen mbokk Ndiaga Dioum إن أريد الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.